ñëpp ñoo ñi sama seconde famille maa ngi nuyu ku nekk si turam ak santam bon di rafetlu aussi ñëpp seen intervention puis di nangu seen jàll puis di leen ne aussi maa ngi leen di jaale suñu rakk jooju bi nga xam ne mooy Binta Camara nga xam ne day Tamba ñëpp ñoo ñàkk àdduna wax kër këpp moo ñàkk rawatina ñun doomu Tambacounda ñoo ngi leen koy jaale yàlla na suuf sedd ci koom ci barki weeru koor yàlla na yóbbaale lépp li nga xam ne moom mooy lu gën ci moom yàlla na ko yàlla xaare ajana yàlla def yéene bi mu amoon pour jàppale ay waajuram yàlla mattalil ko te gëm naa ni am nañ yaakaar ci moom parce que déjà boo xoolee wax dëgg yàlla kii sa bàyyi toog gërëm nee na man sama doom yëpp kii moo ci gën kon loolu yaakaar naa sant yàlla la déjà dem ci boppam moo tax wax nee na doomam yëpp Binta mooy ku ci gën Binta ci boppam Binta Camara moom wali la déjà si boppam moo ko wax ma dëgg ñëpp toog mu wax ko kon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax di am yaakaar bu baax ci moom waaw di ko jaale waa groupe bi aussi waa Tarkinda di leen ko jaale ci commencé ko ci kaw ba ci suuf bu dugg ak bu dugg di leen ko jaale di leen ne comme ni ngeen waxee rek luy am na ba pare le coup est déjà parti puis incha allah rabbi information bi ci mot a xam enterrement bi aussi luñ ci xam rek di leen dugg ci groupe bi leeral ko parce que déjà boo xoolee gaa yaa ngi woon ci enquête bi corps bi moom libéré nañ ko sànq luñ ko libéré waaw léegi incha allah rabbi lépp lu ci am rek dinañ dugg ci groupe wala di ñaan yàlla na jàmm sax ci groupe bi et puis njëriñu groupe bi encore du ma sonn di ko wax lii mooy njëriñu groupe bi di ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed ak ci barke weeru koor waaw loolu laa amoon di leen wax di leen ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala